mais tey gis nañ yu bëree bëri dafa tax nit ki mën na dox ni ñu koy waxee mën na dox ci kaw asamaan ci kaw weer yi mais mënul dox ci kaw suuf si. maanaam fi mu ne xam-xam tax na ba yow mën a too yar sa doom la jafe na lool. xam-xam fekk du jëm xam-xam ji mais ñi koy jëfandikoo ak ni ñu koy waxee. dem rek maa ngi déglu benn expert bëgguma def benn publicité ci wàllu internet. muy wax doy waar ak yàq gi muy yàq ci Sénégal maanaam réseaux sociaux yi. benn expert bu mag. ci wàllu kii mu ne affaire bi dafa ñëw ci ñun fekk ñun pare wuñu moo tax ma ne nit ki la ñu waroon a fexe ba mu pare. xamal ko ni nit nga bu ko defee lu mën a ñëw rek ci technologie bi ci politique. ci yi am ci àdduna bi xew-xew yu jaxasoo yi. guerre yu bëri yuy am. maanaam le monde occidental. nangu na ne. yu ci bëri réseaux sociaux yi moo ko taal wala moo ko xambu. te li ñuy wax du waxantu. Facebook bi Mark Zuckerberg. expert dafa wax mu ne. benn waay dafa laaj ne ko waaw ñii saaga yu ñaaw ci ay kilifa. ci réew mi di ko jaaree ci réseau yi expert bi ne ko. ndax xam nga ne yooyu dafa am affaire commerciale. mu ne benn waay. bu xam ne li muy wax sax yéen a gëmu ko. ci lu wér mooy seet benn waay bu ngand. mu dóor ko benn bal. ci fi mu nekk ci réseau wala ci site internet am. bu mu nekk rek. ndax réaction am. nit ñi di wax ak wax loola moom mu jaay gagné.